السلام عليكم جميع يوتيوب من التي في منو تجينتي على بيت سيدي وقتنا جينتي جمعت قبل تينك رنيتولتي بني هذه وقت ريبيكاج رانجي دف ريبيكاج نت رانجي دف تبينير تبينير نت موي غير قبل بيت تاني بلاس بمو مغل ما ترانسفير كو سي توبل ko jëmba ñu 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 ko taa am na benen forme nak wax ñu bëgg semi directeur bëgg yegg ñu ci ci yegg ñu ci waxtaan ñu ci ñaari forme yi dañu def ci tool benn dañ koy jëmba ci benen dañ koy semi directeur mais té nak ñu waxtaan yi ci jëmba donc ñu andando dem xol nak lañu koy démal bala ngay jëmba nak dañ lay def ay planche planche yi dañu moy planche machine moy ñew noyel source bu mu noy dafa ko ay plan yu tout yu yu bayina ci ko plan yo ngay talal say goûteur def sa premier irrigation ak say engrais de pont do commencé jinde donc anando dem ci commencement ci ci ñaan ñu bay soxla na jigen mboro mu beure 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 parce que il faut que jëmbe bi gaaw pour que plan bi suy jox yépp commencé anando donc avance ci do ko wal atale dem ci jëmbe wala aussi variété bi nga xamné mom lañuy liggéey ni orient mom ñu ngañ bay ko nek variété bo xamné bi bawo ñëmé tango parce que ci zone bi souvent da fay tango ni sedd donc il faut nga wut parit ko ñu adopter ci ñari climat yoy am tam rendement parce que il faut nga xol lu mat 1 million 200 plant par hectare moy million ak lu tek ci ay ngëmb ci ben hectare mo ngay def mo ngi am ay rendement ko fawé ko donc wala yo xamni waro na ni ci indi tout leral ñu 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 ci ci nga xamné sa bëgg bay ya di ko ci ni xol jigen ñu tollu ak ni ñu jëmbé ci wala donc jigen ñu yegg ci jigen ñi xol ñuy jëmbatu ñaari jigen ñoy sax liñ bu ne liñu goûteur bu ne tam ñaari liñu sopplé mo koy sax donc pour nga mëna am rendement am ñu la lu wax sank pour mëna atteindre 1 million 200 000 francs par hectare rose bu nak bu tagut la bu tagut bu nek lay système bo xamni dafa yaxalal donc mon gars c'est du bruit par best de mettre bien
σε την οποία είχαμε την τάφα του άνθρωπου. Και την αφέρουμε το σούξιδο μου το οίκο που είχαμε το θέλει μάσε. Βγάνε και αφήτα μισή μάγκο το θέλει άνθρωπο ρε. Λοιπόν, βαλά, λόγουμε έναν κορφό που είχαμε γουτά του τον μέτρο. Λοιπόν, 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 Συγκεκριμένα με πέραν, λέει, ήταν κόντου νερόσε. Δεύσαι τρέτμα πρεβάντη που το σανιτέρ. Να του να σου δεν έβγαινε, δεν έχουμε γίνει, δεν έβγαινε τρέτμα έβγαινε τη σελίκ. Χαμνε το κοιγιάλε λέει έβγαινε, δεν έβγαινε, δεν έβγαινε, πάει πίσω από λόγι. Σε πλούδι με ένα κόντου νερό, το πολύ. Δεν έβγαινε, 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 δεν έβγαινε,